asalaamualeykum ñu dëkk ak yéen ci xibaaru tey yi ak li nga xam ne mooy jàngatu Aïssatou Diop Fall fële ca Infos Matin tey nag la àllarba yemook ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril xale bi nga xam ne moom lañ faatoon fële ca Bargny ñu koy wax Anta Ndiaye rey ko rey bu ñaaw a ñaaw a ñaaw ki defoon jëf jooju yoon teg na ko loxo tey tamit le procès sage-femme yi nga xam ne ñoo nekkoon fële ca hôpital régional bu Louga tey jii la leen yoon di àtte ñooñu nag li ñu leen di toppee mooy dañoo seetaan nit koo xam ne dafa sonn nekk ci diggante ñu seetaan ko ba mu ñàkk bakkanam inna lillahi wa inna ilayhi rajihoon mbër moomu ñuy wax Moussa Dioum jébbal nañ ko boroomam yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana dikk ak yéen ci li nga xam ni mooy jàngatu Aïssatou Diop Fall fële ca Infos Matin waaye Aïssatou nee na li xew ci réew mi ëpp na faat bakkan bi bari na tour deret bi bari na te lépp di maa tey te bu la yoon tegee loxo ay at yu néew a néew laa la may président de la république gracieux la waaye mais loolu influence bu mag a mag a mag la ci réew mi waaye justice bi anamu ñi nga xam ne ñoo ko jiite waaye réew mi amatuñu kaaraange waay Aïssatou nag wax na dëgg waaye yamul foofu internet baa ngi toj wax ju bon ak wax ju ñaaw soo ko bëggee fa nga koy koj ba ci télé yi ak rajo yi saagante xastante jëwante filmer la enregistrer la dugal ko ci internet bi publier ko waaye nag ñun ñi nga xam ne ñooy journalistes yi war nañu respecter caméra yi respecter micro yi te respecter bindukaay yi waaw di wax ay waxu taat xoolal ci téléfilm yi dañuy saaga di wax lu leen neex te dara du leen ci fekk waay télé yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci télé yi waaye nañu xoolaat li ñuy wane waay xoolal ma jaaykatu reen yi ak jaaykatu sunguf yi léegi ñooñu lañ def ay chroniqueur man bu ma kenn wooyee chroniqueur surtout kat waxati na dëgg ndax li xew ci réew mi kat jaaduwul da ngay wax ju bon jëf-jëf ju ñaaw ca télé ba ak rajo ba te lenn du la ci fekk Aïssatou nag nee na média bi lu jin njaag ñooy njaag Aïssatou dellu ne Sénégal kat amuñu koor ren moom Sénégal amul koor kon gaañi foofu laay yem ak yéen ba beneen yoon jërë ngeen jëf